cher internet welitv comme niñ len ko waxé won sa suné ni lay teudé néna len né tay nak sen émission li lan la tay li lan la néna len moy émission bi nga xamanténi c'est 100% commercial bo bëggé xam li am ci dëkk bi li fi jaay ak matériel yu baax ñun ngay daldi sétti ma gungé len won len lan la dëkk bi di jaay tay nak ci ñu ñëw nak moy quartier Mednakura nak ñu fi sétti nak du kenn ku dul LHG Amar Ndiaye électronique mom nak mi ngi nekké fi ci Mednakura jakarlo ak li nga xamanténi moy clinique soxna rama ku bëgg xam nak Elhadj Ndiaye lan la leen di tégal tay ci suñu table di li lan la dang may daal di top ci biir dina la yobbu won la bagage yu bax yi du fenn nak ku dul welitv fofu lay xewé comme niñ leen ko waxé won na ñi ngi fi nak ci biir boutique bi fi moy boutique Elhadj Amar Ndiaye électronique ñu fekk fi nak ko xamanténi suñu bi no def sandu baaxa ba yow no tuddu Sidi Ndiaye Sidi Ndiaye yeenay wa keur LHG Amar Ndiaye électronique waaw kon nak mi ngi nonu tay nak yeen lañ setti fas yeene waxtaan ak yeen ngeen won ñu nak lan ngeen tek tay ci suñu table ñu mën ko jaglé la askan bi ñi sétan ah ak suñu internet yi sétan welitv di wax ñu ci LHG Amar Ndiaye électronique kan moy LHG Amar Ndiaye électronique LHG Amar Ndiaye électronique manam société bi dañ ko tuddé sun tourou papa mais patron bi Cheikh Ndiaye tuddu moy sun grand frère lay place LHG Amar Ndiaye électronique manam walum électronique ménage ay dañ jay matériel bari ay frigo dañ koy jay ay clim ay chargeur ventilo ay télévision ay chargeur yu rafet ay posette ay casque bluetooth ay over dama bo soxla amna fi acci mi ngi nonu nak ñoko deggando comme manam bok waxna len fi nga xamanteni moy LHG Amar Ndiaye électronique soko deggé manam waxna ci li ñuy yëngu yëpp par exemple électronique nak dafa yaatu parce que bo né électronique lepp nga ci biir ay télévision mi ci biir comme nim ko waxé ay ventilo li nga xamanteni moy réfrigérateur yi ci lañ bok aussi tamit cuisinière ak lepp ci biir hein né nañ am nañ ay portable façon téléphone bo bëgg rek mi ngi fi ak ay protège téléphone yo xamanteni lepp nga fi ay ordinateur portable hein lepp ngi fi dal manam da fay yaatu radio ufeur lepp lo bëgg ci walum électronique di ngi ko fekk fi man nak li ma la doon lay CD ku bëgg jot LHG Amar Ndiaye électronique nan ngay def lay da ngay wacc numéro bi rek fixé bi 33 981 08 63 wala nga wari 77 942 56 75 wala nga wari 77 404 68 71 machallah mi ngi nonu moy ñetti numéro yi nga xamanteni ñom ku leen bëgg jot fi nga leen di joté bi ci ñëk nak di 33 981 08 63 di 77 942 56 75 ak 77 404 68 71 numéro yaa ngi non di affiché ci suuf ku bëgg jot LHG Amar Ndiaye électronique comme nak bagage yañji yeen ko gissel seen bop ah machallah dara umpu leen ci ah to kon nak ku fi bëgg na nga doxantu ndank fi nga xamanteni moy Medina Koura en face clinique Soxna Rama di clinique bu docteur Diagne ding len fi fek bo deme tamit fele ci stop bu mak ñi ngi en face maison canal bi kon nak defena ni mbokki internet yi ñu doona setan li mo nekkon sen émission li lan la dañuy daldi nak won len nak ki nga xamanteni moy LHG Amar Ndiaye ak ay bagage yu bax galigila ifungo kaunta ifungo ba satuali yama na wakifunga tunama Aye, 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 aye
ifungo kaunta ifungo ba satu hali yama na wakifunga tunama